jërëjëf Assane ñoo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu ñu ñuy seetaan à travers super médiatique yi ñuy seetaan yëpp di rafetlu li xew tey ndax yaakaar naa ne bokk na ci li nga xamante ne bii làmb doon na ko xaar xëy na am na ñu ci doon xalaat ndax dina am wala du am mais doon na lu làmb soxla woon donc tey lii président Malick def lu rafet la et puis lu jaadu la ndax mbir mi nii rek la war a demee mbir mi ni mu war a demee mooy nit suy ñëw ci mbir dina def état des lieux li mu fi fekk. boo paree am feuille de route bu mu déroulé feuille de route boobu muy déroulé nag da nga koy waxal ñi nga xam ne ñoom nga siqal te tey noonu la def dajale askanu làmb jaarale ko ci presse bi wax leen li mu fekk ci CNG bi ak feuille de route bi mu bëgg a teg ngir doxale ko ci làmb ba pare tàllal loxo waa làmb yëpp ñu ñëw jàppante pour le bon déroulement de la lutte donc loolu c'est un geste à saluer di ko ci encourager aussi itam di ko ci gën a apporter suñu soutien ndax ñun en dehors de lépp làmb kese moo ñu ñor donc ñun lépp lu koy doxal rek on est dedans. waaw bon nouvelle boobu moom ni ñu koy accueillir mooy sant rek sant ko ci bu baax a baax ci confiance bi nga xam ne daf ko accordé ci suñu jëmm ju xeebu ji ndax ñun ay acteurs lañ yoo xamante ne comme ni ma la koy waxee ñun làmb rek moo ñu ci ñor amul lenn luñ ciy def ba di ci séntu dara muy poste wala ndombal tànk wala jaajëf dañ ko bëgg mu nekk ci ñun depuis à bas âge suñ ko toppee ba yegg si fii di ci liggéey ba moom mu gis ci suñu liggéey ci côté communication xalaat ñu ci équipe bi nga xamante ne dañ ko war a accompagner ci li nga xam ne moom la war a doxal. porter suñu choix ci ñun dañ ko ciy sant bu baax beneen bi ci des it di ci ñaan yàlla yaakaar ji mu am ci ñun yàlla bu mu tas ndax lépp rek bu dajee njariñal làmb la. waaw xam nga poste de responsabilité bu ci nekk nag dafay am feuille de route comme ñun tey lañ ñu fal donc incha allahu rabbi dinañ waxtaan ak bureau bi waxtaan ak président bi ndax du man maay communiquer sama communication bopp. dafa am loolu CNG moo koy réunir jox ma ne ma waxal forme ba may waxee ba mu baax nag ba nit mën koo dégg loolu man la donc ñun suñu toogee ba waxtaanaat bañ wax ñu ñoom ni ñu bëggee ni ñu war a doxee li ñuy xaar ci man incha allah rabbi dinaa communiquer wax feuille de route bi nga xam ne man moom laa nar a taxawal incha allah rabbi wax tamit ni ma nar a communiquer ak njabootu làmb parce que dara du ci changé li ciy changé rek mooy transparence bu leer naññ li fi xew nit ñi xam ko CNG bi li muy doxalee nit ñi xam ko et ba pare tamit nit ñi xam ne. rien ne sera comme avant mooy règlement bi danañ ko appliquer ci ñëpp. waaw xam nga loolu amul woon ci làmb. làmb li ci amoon mooy mbër muñ dagg CNG jël dugal ci gafakaam bu CNG xalaatee promoteur ba ne léegi su ma daggee dañ koy def 70-30 promoteur bi jël lii mbër mi jël nii loolu bëgg na yokkute promoteur te bëgg naa gën a taxawal promoteur yi mais loolu lépp liñ ci war a xalaataat ñun ñëpp rek mooy promoteur bi xam ne dafa war a ñëw vers CNG ci tàllal loxo gi mu ko tàllal ngir kaay ñu defar. muy li may dagg damay yëkkati jox la ci kooku bëgg na nga jariñu donc ñoom nañ ko déggee noonu te mën a ñëw vers CNG gën a tàllal loxo gën a waxtaan pour le bon déroulement de la lutte beneen bi ci des mooy gis nga ñu gracier ñu bari loolu hauteur la mais du faiblesse li tax mooy ñëpp ci làmb lañ bokk te xëy na ñu ci bëri efforé leen di yóbbu ak ñàkk a xam làmb acteurs yi dañu war a gën a miin règlement bi muy promoteur muy manager bi muy mbër mi. bu ko defee am na erreur yu bëri yoo xam ne du am parce que gis nga ci sanction yoo xam ne ay erreur la te man gëm naa ne lii bu amee ñiñ sanctionné woon duñ leen sanctionné tiwaat waaye nag du tekki ne ku fi def dara dañ lay def nii ku fi def dara tamit te nga xam ne lii wër ta nekk règlement bi dina dal sa kaw kon liñ leen di wax ñoom ñëpp moo ñu gën a tënku ci règlement parce que quand tu es administré moom da ngay topp ci voie biñ la administré ndax personne n'est au-dessus de la loi donc ñu gën ci farlu rek ñun ñëpp. non du personne Ada Fass bi kese ndax y avait mobile 2 non am na promoteur boo xamante ne dugaloon na war na tëgg 10 millions le 2 février kooku xam nga moo waroon a jiitu Ada Fass muy petit production donc ñoom ñëpp c'est des personnes clés ci làmb buñ leen dajalee gracier leen liñ ci war a def rek mooy mbooloo moom du ma ca bokk nga di ma ca tànn di ma ca pointé doigt donc damay góorgóorlu ba li taxoon ñu def ma lii duñ ma ko defaat mais saluer nañ ko bu baax muy Ada Fass mobile 2 bëgg fàllu param 2 ki mu doon bëreel ak petit ñoom ñëpp vraiment daal Malick ñu ngi koy sant bu baax lii nag bu mu ci gis boppam bu mu ci rëy na jàpp ne moom li ko war rek lay def muy defar làmb yolomal ceinture gi ngir ñëpp mën a àndandoo pour làmb. Bien sûr parce que xam nga lu tax la lutte doit être un milieu de réinsertion donc képp ku ci bokk ba nattu dal la même bu la dalee wut ci làmb njaboot ak làmb nga bokk te làmb mënuñoo dox jël suñu njaboot sànni leen ci ginnaaw kon ku ci mel ni Albarka Kéré ci ñi ma mën a tudd man mii dans un premier temps ñun àndoon nañ da ci dox suñu ay yitte te lii amul ndax làmb dafa bëri ay bonne volonté yu fi nekk yooyu kenn ku ci nekk da ngay def social
donc ñun ñëpp àndandoo nañ te dinañ ci boole président Malick ñu jéem a xool nan lañ ci mën a def yoon nag dafa am ci dëkk bi donc te ñun it dinañ ci seet liñ man ñu def ko fuñ ci mën a yem it dinañ ko communiquer comme niñ doon wax dinañ gën a yokk daal transparence ak communication bi ba CNG xam ne ba njabootu làmb xam ne lii moo fi xew liñ ñu jox fii la jaar fii lañ ko jëmee mu leer ci seen bopp ndax nit bu la dinkee lim lay jox da nga koy dugal fu ko leer ba pare di ko wax fu muy jaar bu ko defee ñoom ñëpp seen xel mën a dal